asalaamaaleykum gars yi tubaarkalla macha allah présidence assemblée nationale mi ngi nii de ñeenti ñaa ngi nii de leer nañ ñeenti ñii koy xëccoo daal ñu ngi nii waaye nag yëf yi dafa doy waar fi mu ne doy na waar lool man mosuma gis lii doy na waar de xam nga boo calculer le 2 décembre 2024 décembre 3 la nga dolli ko 2 muy 5 2024 8 la muy 13 di 4 dafa taxaw 4 de mais li ma jaaxal mooy ñeent ñi koy xëccoo fi mu nekk nii kii 2 la tax nga ni 2 moom boo ko darboo ñaari yoon 4 lay jox kenn ki nekkaat 2 nga dar moom it nga darbu ko ñaari yoon mu jox la 4 kenn ki nekk 6 2 ngay darbu ñetti yoon tubarkalla kenn ki nag ñëw nekk 4 kii nekk 4 nag moom a jaaxal moom dafay tombé de 4 la de man nag damay bañ a toj jaax bi fi mu nekk nii daal dama bëgg bàyyi mu sedd rek ndax fi mu ne nii daal comme ñëpp kumpa gi lañ bëgg nañ bàyyi kumpa gi rek waaye day ñaar ñi 2 lañ taxawee kenn ki taxawee 6 kenn ki taxawee 4 le 2 décembre 2024 nag 4 la taxawee de naa bàyyi mu sedd sama gars yi léegi mu leer de waaye mi ngi nii tam samp sama mi ngi nii samp sama kanam de mi ngi nii samp leer naa ñu nag waaye nag nañ bàyyi mu sedd sama gars yi cey waay bettu ma de kii day ñu ko joxee bettu ma de te it am nañ yaakaar si moom lool am nañ yaakaar si moom waaye tey sama gars yi bi yoon moom Sonko moom xam naa ne tey war na nomba gars yi de cey Sonko sama waay ji day wóor na yàlla ni yoon da see laxas jaan de cey sama gars yi waaye lépp day baatin la de mais taw fexe de parce que ñeent ñi ngeen ko bëgg a jox nii kenn ku si mën na ko yor waaye kii nag dafa sampam ñeent moom la taxawee waaw tolloo sëkk ak yëf yi kii taxawee 2 kii taxawee 2 kii taxawee 6 mais lépp nag multiple 2 la ci sama gars yi baal ti nekk jàmm waaye day man day dara duma bett waaye nag ñu bàyyee noonu rek xam naa ne fi mu ne nii daanaa tojaax waaye tey moom naa bàyyi décalage bi rek waaw incha allah bu leen dee lépp la ak jàmm mais man day tubarkalla am nañu yaakaar lool am nañu yaakaar cey Sonko Diomaye day la allahu akbar cey sama gars yi tubarkalla